ربي بما يسرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم سونو مبوكي تي ريسبكتاتور يي توب لانفال تيليفزيون تي بير سينغال اك بتيم ريو امات مبكتي توب في جتاي بو ري بي دي شياري بو باخ نك سيرن منتخا مبكي خليفه جنرال دي موريد يالنا في ياغول لول تامير نون ني شياري سيرن امدي مودو مند ما توك سيسما ابراهيم الشيخ مفار دي شار نك بوك جولي اك بوك تاليبي بوك نكو اني سوون لي خام ген ني تاي واخون ن دان ديف بلاتو بو ري مديم تي واتيايو bus bu ri bam deggmal ci port bu dakaru muy retour d'exil bu cheikh ahmadou bamba khadima sol tamone 11 novembre 1902 ñepp ndiko baye xanda xam nga ni bok na ci bisu dakaru yi bisu seigne touba demé waccat ci port dakaru te batte bu ri bu ci doon ville de massiwo indiko mu doon nak événement bo xamni des milliers de personnes mbadi bok des mourid ter nañ ko kérok ñi naan jëm je ñew ñi naan kessé ñew waye ku xam cheikh khadim xam jambar mu xam lu mu liggéen yalla xam ni tubarkal lu mu digé woon dana ko def té mon monon ma ngi dem ma ngi dik mo ni kene ngeen añ té ba walé ñi nga añ di yer du ñoganiko di xiaré bax ku ma fatil bi ci Touba Port ci njité sëriñ magat diop mi xam tubarkal moy jëwriñ ji waye ñoon lañu xiaré dakaru gep ndax bis la bo xam dakaru ñoko bok ndax bu né retour d'exil ñukoy fêté le 11 novembre bi ñu deggmal tombe ak samedi dakaru gep kon ñu koy wajjal ci programme bi ren na xam ngeen ni bis bi ñu ko tuddé serigne balla cioro serigne balla ci dara ko cheikhul khadim ñepp xam nañ ko waye tuddu ko nak aussi ci njabot ka soxna lalla fall mom mam cheikhul fall babul mouridina ci lool rek xam ngeen ni temps bi ñu ko bëggoon duñ ko amé ni ndax ñi ngi programme ni 14h lay tambalé waye babacu wélan ci wal organisation bu ñëwé rek melna ni ñepp ñoo ñu xeyna digënté fi 15h fekkenté ni ñëw nañu dañu mëna wax ci kan moy Serigne Balla Cioro ak kan moy Soxna Lalla Serigne Babacar ma bayilé ngi nuyuur bu nopi nak ñu dugg ci événement bu reuy bu nga xam tubarkal la dañ ñi 35e édition Serigne Babacar wélan a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullah Cheikh Ibrahima ñoo ngi nuyu bu baakha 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 waye di siar bu baakha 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 waye di jittal ci siar bi Cheikh Mohamadou Nene Muntaha di ñaan yalla suñu borom mu dollu ko fe gëna yagal lool waye te yok ak wër yaramam gën ko katanal bu baax non lañuy nuyu Serigne Amdi Modou Bend Fall ak njabotuk Serigne Touba gi yépp ak mbolem njabotuk Mam Cheikh Ibrahima Fall gi yépp di siar wa Lamp Fall ak mbolem personnel bi di sant yalla bu baakha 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 baax ci jotay bi di julli ci yenenteb bu tedd bi sallallahu ta'ala alayhi wa salam ndax jotay la bo xamne yag nañ ko jotay yalla dogal nak tay ji ñu jotayat ko di fateliku bis bob mag bu tedd bob nga xamne moy le 11 novembre ñibisi ku tedd gi ci tukki bi kon lolu ñi ci sant suñu borom bu baaxa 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 baax Cheikh Ibra ñoo ngi siar bu baaxa baax da melni amna ci mbokk yi ko xamne ci kalifa yi ñi fi téwal Mam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Fallou Cheikh yeksina kon ñu ngi wacce ko suñu cadeau di nuyu personnel bi yépp siar bu baaxa baax ma sha Allah Serigne Babacar wala ci walu organisation xamna buñ ci dugg ci sax dañu xam ren programme yi muy teddé ci walu organisation ak dara ci Serigne Abdou Mbacke Diouf da ngay jël micro bobu rek mi ngi nonu sawet bu ko defé yow yaay téwul fi wa ko Serigne Cheikh Ibrahima Fall Khadija ndax ki ñu tuddé bis bi ren di Serigne Soxna Lalla barkala Abdou jëlal micro bobu sawet nga nuyo rek bo nopi ñu na ci bis bu reuy bobu nga xam dañ ko pleuré Soxna Lalla Serigne Abdou Mbacke Diouf assalamu alaykum ñu di yabalu ko ci fallu fall cheikh
ñoo ñu suñu ci def ci yoonu ko cheikh rabbi ñu ko alifa sel mo du ñay ak mbollem cheikh bu yok ci mom té nek dawo rawati na waatu dawo ak cheikh safa nek ñepp di leen xamal ni walu organisation sa bo xamé ni xew na ci yoonu mourid rek xel yépp dem ci wa keur maam cheikh ibrahima fall ku walu taxaway yo rafet ci bi yalla bu bir ak jëf jo xamné ku ñu xamné yoon wi ñu la wara mëna doxé kon li nga xamné moy représentant daayira zakullahi ci région yi ñoo ñu woon bo ci bës bo xamal né ñu jël ci turu yalla wax taxaway yo ginaaw sunu maam la la Abdou Mbacké ma ngi di su ndax ñuy défarat micro bi wayé dama ñëwaat ci Babacar Wilane dama micro bi lañuy sa micro ñu def entendant rek waye Babacar ñi ngi ci 35e édition Abdou Teil non wa wa kon Abdou man ngay égalé ben yonde wa égalé gi mom nit luñ ko mëna wax rahit bis bi da bi ki ñu ko de manam ñu ko am solo ci yoon yi lo mi cheikh wala rek doyna ci adresse bu bo xamné bu wër la ndax soxna Lalla Fall bu fekke maam cheikh Ibrahima Fall moy wajurum ñu jox ko seigne Modou Mbodj mi nga xamne mo jëk jox maam cheikh Ibrahima Fall adiya auto ne talibé bu leen ci dug na ngeen pouce bu ngeen agge joxal mako cheikh Ibrahima adiya kon koku bu mañé soxna Mbodja yaay soxna Mbodj moy wajuru seigne Fallilu cheikh seigne cheikh Fall Khadige borom ñaar fukki fan ci wéru koor di wajurum lolou doyna adresse bu djub deug la kon seigne fallou cheikh mu ngi woyé bokam di nu wolo sunuy mbokk te lepp mbokk gi di ben muy bëgg ci taxawayu rafet yo xamné yalla ak jëmi cheikh ibrahima fall rek ñoo tax ne ko def nu diko def di sant seigne magat djob ak ñepp ño xamantene ñoo bok ci daaira touba port bob nga xamné moy jaar ak seigne bi dem ci geej gi indil nu xewali kon no ngi wo ñepp di gëreem ñepp di sant ñepp di leen xamal ne yenduga dal mo no war ne fa 8h ba seigne bi ñew fekk nu fa ta bu fekke ñewé cérémonie bak lepp ru yalla wonu yoré ko jërëjëf seigne abdou mbacké diouf nga ñol na sunu jot na sunu ñowa touba refane gep ak nak wa kaolax da xam ngeen ni kaolax mom ku tuddu seigne fallou cheikh da nga tuddu touba fall waye da nga tuddu kaolax da kaolax dafa bok ci barab yi nga xam ni ku tuddu ak baye fall tubarkalla sa xel na dem ci seigne cheikh fall khadige way seigne fallou cheikh dama ñëwaat ci seigne babacar wilane parce que temps bi dafa gatt te faw ñëw ci organisation bi ren organisation bi manam xey jangi kamil ya nga ci walu programme bi marche ba nga ci programme officiel ya nga ci manam lu war am ci bis bi ak message bi nga xamne president Maguette Diop joxe na ko ren mu jugge ci serigne Moustapha ab ngeen demé serigne Moustapha lan lañ wax ci bis bi waaw di doli wat di nuyo bu baakha baakha baakh di wax assalamu alaykum wa rahmatullah waye di santat suñu borom bu baakh mu melni cheikh Ibrahima ren ji le 35e edition bis bi nga xamanteni ñu koy fatelleku diko magal mu ñibi ci ku tedd gi di serigne Touba bis bi tamit nam daan deme rek insha Allah taala non lay deme duñ ci sekk ben jeego te amuñ ci ndigal ku tedd ki muy cheikh mohammed ngeen mu taxa jeewrin serigne magat job nam daan deme ci serigne bi deme nako ci serigne bi gis serigne bi nam ko daan gisee serigne bi fedeli waan ndigal li ci mom ne ko na ngeen ko daan defee manam yessal nañ ndigal li man ngeen ko defee na ngeen ko daan defee ñu wan ko ñi nga xamanteni ñom la yalla dogo ren ji mu doon seenu ciir muy seigne ballo cioro mu rafetlu ko bu baakha baakha baax ak soxna lalla ñom ñepp biñ ko garalé cheikh mohammedou muntaha mu rafetlu lepp weyel ndigal li ñu am yene nañ ko daan defé diko and ak mbollem ñi nga xamanteni moy njabotuk seigne touba gi ak njabotuk mam cheikh ibrahima fall gi ak mbollem buntu keuri njabotou cheikh seigne touba yi ak mbollem mbokki dong yi wa daaray alquran yi ak ñi nga xamanteni ñoy way diwanu ahlul qasida nañ ko daan ande ak ñom suba ci 8h ci suba tel gi lañuy def moy njangum alquran seigne ball aïssa diko jité at mu jot ci 8h di matin ba 10h ñu déparé place de l'indépendance muy doxut sante suñu borom bok muy marché bi manam 10h lañuy déparé place
manam di tuddu yalla suñ borom di yëkëti xëss day señ tuwaayi di sant sëriñ bi ba yëksi buntu por bu yëksi buntu por manam ubbi te exposition bi manam ki nga xamanteni moy directeuru por manam mom mo koy def at mu jot kon ñu ko koy fatali wat diko seenu bu ñoppé tamine non lañ doon non lañuy wëyélé bis bi dubbi ci walu bernde ndax ñun ñi ñoo jité liggéey bu mag bob muy liggéey bu tedd bob muy manam bernde yi nga xamné ñoo aju ci bis bi ñu fasiyéné mbolém ñu fi ñew di mbokk julit di mbokk talibé ñu jox leen ñu xewlu ba ma sha Allah su ko défé ñu wëyel programme bi ci ngontul mam cheikh ibrahima fallé nga xamné waxtu 3h ren ji nak ñu ngi ci fatali wat way di soñni wat bu baaxa baaxa baax ndax ñi nga xamanteni ñoy njabotuk serigne bi nga xamne ñom lañu serigne bi bolel muy ñi nga xamne seenu ciir la renti muy wa keur serigne balla ci roy dañu sakku ci ñun manam cérémonie officielle bi manam mu téla commencé ndax seen bokk yépp muy kalifa yépp bi kër gi yépp dañu am yene and ko ñun fas yene ci tew te amna ci kalifa yo xamne guddé ñaarel buñ ko faral dox mo tax renti 19h lañ fassiyene tambali cérémonie officielle bi nga xamné 3h dañu bëgg jabotou mam cheikh ibrahima fall gi nga xamné manam reñ ji seenu ciir la ñu wara taxaw ngontul mam cheikh ibrahima fall 3h na leen fa fekk nga xamné manam buñu tambalé liggéey bobu muy ngontul mam cheikh ibrahima 3h ba 19h ñu tambali manam kalifa yi nga xamné ño way kër seigne balla cioroy aksi ñu mëna and ñom kalifa yépp ak ki nga xamanteni mom la serigne bi yebal muy seigne modou mamour mbacke mom serigne fallilou momi tamine dafa wax ne manam bu amé luko gënal ndax serigne bi comme mom la tan yebal ko mu téwal ko fa bëgg na ñi nga xamanteni seen ciirle di njabotou serigne bi mu fekk len fa ak njabotou mam cheikh ibrahima falke ba mëna manam yëkëti ay cadeau yi nga xamanteni mo joggé ci serigne bi man len ko jotal ñomi tamine cadeau yi yëkëti jëmele ko ci serigne bi ñu man ko jotal nga xamné lepp jotaay bi aju ci bis bi mom lepp dana ko mëna leer serigne bi niko serigne bi soxla kon lool mo tax ñu soxla ñun ñëpp ñu gëna bayyi xel bu baaxa baaxa baax temps bi waxtu yi ñu teunk ñun ñëpp ñu fonk ko respecté ko ba buñ ci argué nga xamné dara du am ak soxé té lepp tamine dana mëna mel nam wara mel téggu ci aw yoon kon lool ñu ci soñ ñëpp ngir ñu bayyi ko xel bu baaxa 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 baax ngontul mam cheikh ibrahima fall dal dina commencer 3h inshallah taala bu noppé dana ñu dublu ci cérémonie officielle bi 19h ba 22h manam ñu wëyelat programme bi seigne dongo cham warfa barkelu bu noppé manam seigne ablaye sek warfa barkelu seigne ablaye job bisire warna fa def conférence ku melni tamine seigne aksa sambu mo wara fanane guddiki mu jall kon lolu ñu gën ko bayyi wat xel bu baaxa baaxa baax waye nak di wo nak manam bolem ñi nga xamanteni ñoy mbokki julit yi di mbokki talibé yi nañ ko daan andé ak ñom amna ñu yéene and ko ak ñepp nañ ko daan andé ak ñom té yalla rek tax jëmi sëriñ bi di fatali bu baaxa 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 baax wa diwanu ahlu qasida ndax bis bi dañ ko bëgg dundal ci sunna niko sëriñ bi bëggé ci njangum alquran ak qasida xeyé ko yendo ko ba bërsé kon nonu ñu ko daan andé ak mbokki julli ak mbokki talibé yi ak kurel yi ak fédération yi ñom ñoñu ñepp ñu ngi leen koy fatali di leen ko soñné té di leen xamal né cadeau yi nga xamanteni mom lañu yëkëti ci ndigalu jëwruñ di seigne magal job moy cadeau yo xamné képp ku ko dégg na la werné la doon suñu yéene moy ñëw ba yex ci yow jox la loxo yëgal lako waxtaan ak yow num gëna rafété ngir and ak yow bis bi ndax bis bi bisub serigne bi la lu ci way jëf serigne bi mo lay fayal bopam kon loolu ñu ngi koy fatali ñëpp di ci soñ ñëpp di wax assalamu alaykum wa rahmatullah ba ci kan jërëjëf seigne babacar wilane tabarakallah wax nga ci programme wax nga ni bu ñu xeyé dañu jangal xuron waye marché bi ñu ko daan defé je crois que place indépendance lay doon ba buntu mol 1 nañ ko daan defé andu tuddu yalla dem waye nañu fatali rek ni bis bi samedi le 11 novembre ci buntu mol 1 ci port seigne touba fala waccion né watna waccena waccal na kep kuma yakar kon événement bo xamni waxuma la sommet c'est international ren nañu jël bis bi tuddu ko seigne balla cioro ken ko na xamna digënti seigne balla cioro ak cheikh khadim rakam la way talibum non bu ko digël ne kon intermédiaire entre l'autorité coloniale ak cheikh khadim lettre bari yu français seigne balla cioro mako dan bind xam na dan ci yeneen jotaay waye xam ngeen ni tabarakallah sohna lalla di doomu
mam cheikh ibrahima fall mom tibar kala buñ ko tuddé seigne abdou mbake tew ci njabotu seigne fallu cheikh gep kon baye fall ñom kene du len nandal naral ko wo ci nguxum so tibar kala da nga xamni wo gab nar kon nak seigne abdou mbake diouf sikour la nga xamni ñepp xam nañ ko den bu turwi jaxtu sikour la tibar kala momit na soñé wat bis bi ndax seigne magga diouf neena nang ko def rek daayira yep fuñu daayira yi mafatul bishri am relation ci biir senegal ak bitim rew yep ñi ngi waj bis bi waye l'exposition sera ouverte par le directeur du programme de dakar nañ ci baye xel bax seigne bakke encore message seigne fallu cheikh lu wax bis bi waaw seigne bi de neena gënaaw bañu ko tuddé mama momu bok ci cheikh ibra té mu dib setam kep ku mu bokal cheikh ibra rawati na njabot gi nga xamni ñom la bokal seigne cheikh fall khadige ken bañ leena jëk ci bes ba ñi nga xamne ita ay bay lañu ci mom bi wa keur seigne modou gey ñay gep nga xamne ñom lañu fété ak cheikh yi bu leen fakkene jëk kon melna ni bir mi yandu la waye bu ñu défé lolu lepp dinañu nek seigne bi ci buntu gar bi ba mu dajé faaki mbokam ñu and ak mom tud yalla boori 6h ñew fofu ci cérémonie bi and ci ak mom waye lu ko jitu 3h bëgn nañu turu yalla kep kuy tudd yalla nak nongi la ci wo rawati na sunu wolale sunu xarit muy serigne dam ndjay serigne abdou sakour fall ak ñi ci dess ñep bawnu serigne cheikh ndoy kep ku ko man dal na nga ñew japp ci bes bobu du sunu jëm way jëm cheikh ibra fall mi nga xamne do mo lañ ko tudde mom soxna lala fall jeregen def tor kan la serigne abdou mbake diouf woti bam na solo ndax bo ne serigne fallu cheikh rek wo rew mi waye wo nga dakar way way wa kawla gep nak ndax xam nga bis yu mel ni kenn amul lopp bi su melni parce que bisu fatrikou la fatrikou nit ñu bax rewete ne événement bo xamni seigne touba di ci waccion ci dakar muy le 11 novembre ñukoy def ci buntu port nga xamni tubar kala seigne magga diop neena nañ ci wo ñepp kep ko xam amone nga relation ak wa daayira mafil bu ci buntu port nga xamni tubar kala ñom duñu taxam lu kenn seen bis babakar wi la wax na ko legi ci ñom fu ñu wote dem ñu and ak ñepp lu ñu am ñu yobbu kon nak wa buntu port nenañ ci turu seigne magga djib djewriñ ak mbollem ñin bokul daal xudus ak touba gep nak ci fofu lay jikke ndax ba fala bok mi ngi wo ñep bayul kenn ndax bis bu tol nonu kenn amul lepp lol nonu parce que fofa port bi fimu neen nonu fere seigne touba wacc muy buntu port nga xam danaka fele jikke taxaw wax waxam juré je ndeysane ñu naan dana ñew ak du ñew ak dana wacc ci caisse wala ci wacc ci caisse way bu mu neen teul xam nañ ni jambar ji demul mo dilsi amna sax ñu waxon ci yoon wi ni del ci wul waye nak xam nga ku mel ni seigne touba bu ne ma ngi dim ci dik japp ne dina dik lolou nak la buntu port di magal le 11 novembre muy samedi bi ñu deggul ba kenn wutu lay ne ñepp ñoo ci marché ba yeenu jangul quran yeenu tuddu yalla bu demene bo ngon nak na dem cérémonie ba gëna bu ñu téro seigne fallu cheikh ak bokkum nak bu nopp ba fa yépp dañu fa ci buntu gar ba ñu sikkar bu ñu sikkar ni ñu deggul wutu événement bu ñu téru len waxtane wayno autorité yi nga xam tuwar kala ñom ñoy jité mbir mi ñi nga likoy gal diko yegal l'ensemble du gouvernement parce que tuddu port da nga tuddu institution bu mag bo xamni ci gouvernement sénégal bok donc le président Macky Sall ak l'ensemble son gouvernement le Amadou Ba ak son premier ministre ñep lañ ci won ndax bis bi ñep ko bok ndax c'était la victoire du Sénégal face au colonialisme lolou la ci ñep baye xel kon nak nañu japp ni Babacar Wilane bis bi dal danaka soñé bi barkal communiquer rek mu ci yémon mu neex waye soñé bi mom wéssul ni bëgg ñëpp parce que bis bi kenn duko fatte mono libéré bamu né cipp lu ñu xamni yoonu mourid amna ndam bamay dem sax mom bind nako mom bamu tollé ci gal gi lañu bind ni yalla mi xamal nako nako bu mu diggé ci gal gi kërëm la doon jour yi rasulé sallallahu alayhi wasallam waye seigne touba ñu muy liggéey non la bimu ñëw ñëpp la sédd amul ki bayike dafa nan kep ko non ashhadu la ilaha illa rabbika man nga bok kon ñepp da njariñ kon buntu por le ko wër mo lepp nak mbolim ko fay docker douanier da ko tel ci colonel ba ci directeur général tamit nga xamni moy ubb exposition ba nañ japp ni donc le 11 novembre mu samedi bi ñu deugmal ci da do ubb exposition bi def marche bu ñu xewle ba nopp ngon ci ñu tertu bay fall ci ndigalal seigne amdi modou mel mu jarn seigne fallu cheikh ak mam ju bax ñu ko tuddu may soxna lalla kon nak may ñewat ci war organisation batay rek ci daayira yi ko xexal ñi ñi dolé sant bu baax waye batay ci ndigalu jeurine mo ngi fatali bu baax bis bi bañ ko commencé batay
manam suñ borom limuy dogal moy kep ko xamne yaw la suñ borom dogal ngay representant serigne touba fi ci dakar dañ ko yag and ak yaw rawati ni suñ jewriñ ji di serigne mbacke yu fay manam bis bi mom bisuma ndaxit liko waral manam cieur kenn ku ci ne dakoy nangu ndax bis bi cieurup serigne touba la kon ku serigne touba ne yaw ya ko representer dakar te bis bi di xewé dakar kon bis bobu jappna ne bu fekke ne xam nga responsabilité bi li suñ borom denk kon bis bi su bis ak kon lepp bis bi manam bisum la kon ñu ko koy fatali wat bu baax di fasiyene diko and ak mom ak diko and ak mbollem manam wa diwanu ahlu qasida ak wa daara yi nga xamanteni manam ñoy jang alquran ji ba ñaarem señ abdou jang manam lim bi muy jang ci alquran danaka sax manam nit mënu ko xam dañuy and ak mom bañ commencé bis bi ba tay ak kuñu wax imam oustaz fall kharsel momi dañuy and ak mom bis bi fim tollu ni rek mu ngoy wo ne ma xamal ne ma jang na lo tollo ñaar fukki karamel tambale ko te yit ba lañuy ag ci bis ba bis bu yalla sak luñ man danañ ko wacce ci ay kamel kon ñi nga xamanteni ñoy saytu walu culturel bi ñongi doli wat di soñña wat wa diwanu akhlu qasida ak mbollem daara yi nga xamanteni ño bokku nek ci aduna bi rawati ni bokku nek dakaru manam ci bisba ñu bokku and ak ñun taxaway ci walum jangum alquran ni wa diwanu akhlu qasida demi ñongi sakku ci fim tollu ni ñu commencé manam lim yi nga xamanteni teunk nañ ko ngir diko wattaayele bisbi ci jangum qasida manam kenn ku ci nek lu mën nako def suko defé numéro ibrahima diouf ku ci jokk ak mom boko waxé lim bi nga jang rek dana ko mëna jallalé kon lolu dal ñu koy gëna soñña wat mbollem ñi nga xamanteni ño bokk nek dakaru tey lima leen di fatali tusul ñu gën di ko bayyi xel muy bis bobu ñun ñepp warna yes tak ci ñun mu melni tey ji lañu annoncé won ne ku tedd ki di serigne touba ki indi ndam lu mag lu kawé lolu manam tey ji la joggé ko ci tukki bi wara ñibisi yaw nga yegne yaw ab talibé nga manam ab julit nga nit ku ñuul nga ndam lu gëna kawé ndam lu mëno ko lijeenté ci dundu ci kaw suuf manam nga fasiyene ko téru ji kon loolu ñu ngi koy fatali mbolé mbokk talibé yépp ño xamné ndam loolu dal wax dëgg yalla ñun ñëpp wala ñu ko célébrer manam and diko magal ba aduna sepp ne li lan la ñu leen di xamal ni bis bi moy bis bi nga xamné ku tedd gi Seigne Touba ci la retourné won déllu ci waat dëkkum bu tedd bob di Sénégal kon loolu ñu ngi koy fatali ñëpp di ci soñu ñëpp diko fasiyene and ak ñëpp andin wu rafet andin wu matalé ci fann yépp buñ xeyé dal ñun ñëpp 10h nañu fekk place ñu bokk and yëkëti xëss dé sëriñ bi jiditu sikersi ak sante sëriñ bi ñun ñëpp ñu massé teunk suñ bop ci loolu and ba yegg ci waat buntu port mall 1 loolu nak samedi la le 11 novembre samedi la 11 novembre la loolu nak fasiyene nañ ko and ak mbolém ko xamné kalifa la gu nek ci rewmi di kalifa diiné fasiyene nañ ko and ak képp ko xamné kalifa la gu nek ci rewmi di kalifa manam aduna ñom ñepp bis bi suñu bis la bis bi mom amul kenn ku ci amul ciir képp ku yalla sak def la ngay nit ku ñuul bis bi am nga ci ciir mo xam nga xam ko mo xam nga ñak ko xam waye nak jaaduna képp kuy sénégalais rawati na képp ku yor der bu ñuul nga xam ni bis bi sa bisa taxawayi ci war nim waré ñepp non la waré ñun ñepp ñu bokk and manam fateliku bis bobu magal ko nam gëna rafété insha allah kon lool ñu ci soñu bolem ñi nga xamanteni ay mbokk julit lañ di ay mbokk talibé manam ci bolem pression yi ci mbolem manam baliya bi bolem dakaru dal bolem talibé yi fuñu mënti nek rek ñu ngi leen di soñu ci bis bobu ñu bokk and ko nañ ko daan andé num gëna rafété niko niki 10h ci marché ci doxub sante suñu borom bob ndax ay mbokk talibé yu and manam touru marché mom niñ ko baxé diko déggé moy ko xamné dafa melni dafa am lu ko neexul mu di ko ñaxtu diko nakarlu waye bi nak mom manam ku am lu la neex lo xamné manam ce lepp da ca dajé ngay sante suñu borom manam loolu mom bis bobu loolu la undu bis bobu dañ ci sante suñu borom ci liggey bu mag bobu nga xamne mom le serigne bi liggeyilon boromam manam dal di ñibisi te bamuy ñibisi mu indi walel ñu serigne bo xamne kep kuy ab julit kep kuy mbokum talibé manam indi walel le serigne bu dun ndax jallu joxi ila qawmi sahadatana
manam nga xamne sakul ne kep ko xamne manam manam ab julit nga rek yalla suñu borom defal la ci ñibisim gi ak texé texé go xamne manam ci aduna lay commencé ba kérok al-akhirah kon lolu yalla nañ ko yalla boole defal ñun ñep waye yalla nañ yalla dimbilé pass pass bo xamne dañu dello ju wa señ bi ñukkal lolu bu ñun ñep ñu and taxaw téru ko nam gëna réfété ci bis bobu de le 11 novembre soxna yi jambar lañu soxna yi ñom ay jambar lañ ñomi tamit ñom la sékkal liggéey bu mag bi may liggéey muy wañwé muy soxna tiat ñu ngi leen koy fatali ñom ñepp manam ak mbolem ñi nga xamanteni ñoy soxna yi nga xamanteni ñoy tout tanki ak soxna yi nga xamanteni ñoy ñu mag ñi nga xamanteni ñom lañ yag and ak ñom bis bi ak seenu njabot ñom ñepp ñu ngi leen di fatali bis bi waye di leen ci soñi waye di len sakku ci ñom nañ dan waje nirolé ay yéré and taxawu wañwa and taxawu basba ba bis bi lepp mat ñu ngi len koy fatali waye di len ci soñ di fatali wat daara ju mag gi nga xamanteni serigne saliw mo ñu ko joxon ci touba ñu samp fa daara ay alquran jo xamne mbollem gox ba nga xamanteni ñom fa lañu samp daara ja and na ñom ñom liggey bi manam taxawul fa kurelu mo fatul bisiri go xamne ñom ni ñuy dundé bis bi fi ci Dakar ñom non lañ koy dundé ci Touba nga xamné bis bi bu joté ay car lañuy jël ci tout tank yi nga xamanteni ñoy nek ci daara di jang alcorane ak di yëkëti xassida yi ak magu talibé yi and ak ñun bis bi joggé ko Touba ñoo and ak ñun bis bi fi ci Dakar ñom ñëpp ñu ngi leen koy gëna fatali té di leen ci soñi nañ ko daan wajé té daan ko andé nonu ñoo ngi leen di sakku ñu andé ko ak ñun nonu insha Allah taala ñoo ngi sant nak ñi nga xamanteni ren ji bis bi yalla dogal na muy seen cieur muy waye keur señ cheikh awa balla cioro ndax ñom ñoñu manam daño bok ci serigne touba bokkin wo xamne manam seen lepp serigne touba la te le commencer ci serigne touba la yam motax tamine bis bi doon seenu cieur te yit kep kuñ ko mësu tuddé manam insha Allah taala dañ ko and ak yow ci fann yépp ndax cieur bobu cieur bu joggé ci suñu borom la motax tamine amul kenn ko xamanteni manam dana don sa cieur ñu am dara luñ ci ciof luñ ci wa def dañ ci waxtaan ak yow luñ ci def dañ ko and ak yow bis ba tamine sa bis la no fasiyene mu mel rek xamal ne sa bis la ya wara taxaw ba loona nam wara mel mu mel ko noni tamine la deme ci jabotuk mam cheikh ibrahima falgi manam suñu borom dogal ren ji soxna la la soxna aw fay mom mi nga xamanteni manam moy jeurinam di señ manam fallu cheikh mom dem ju bax yi nga xamanteni moy jeurinam fi ci dakaro nga xamne mom la fi yewal tebal ko fi manam ñu ngi koy sant bu bax bax ndax mom liggey yu señ touba buñu amal fi ci dakaro da nga ko fa gis mu taxaw fa taxaway bu mat seuk taxaw fa taxaway jeurin bu mat seuk nga rawten nak manam walu sikar lolu kon dalal na xel wax deug yalla manam wa kurel gi ndax ko xamne yenen bisi sax ya koy taxaw ta dara ak ci ak soxé du fa am ci walu turu yalla wi kon bu démé ba doon sepp cieur kon yow wax deug yalla kon Dakaru am nañ aw sas ndax ñepp war nañ la fay sa bor ñepp yow bo woté ñepp la war woy ci kenn war ta dess kep kuy kurel go xamanteni kurel guy tuddu yalla la yow so woté war na la woy ci ndax woy ji nga ñepp kon nak ñoo ngi ñaan yalla suñu borom mu yobbu ci bis ba ñu dugg ci lepp ci bismillahir rahmanir rahim wa yalla defal ñu tawfiq serigne bi ba lepp ñu agale ko ci alhamdulillah rabbil alamin yalla suñu borom jappal lepp serigne abdou yow ci sa cadeau yu mu jiré ndax 3 minutes on laissé waaw dañu koy gattal bu doon ni ab tol sax ñu ni aw sas lol matna manam dafa melni dañ ñu ko ñarasal ndax ñun lu jitu 45 ans yi deggunu fi ben daaira bu tud daaira zikrullah imam cheikh ibrahim fall bu dud nun kon bu nu toge ba borom jamanu muy cheikh mahmoudou muntaka yalna fi sa borom yagal weral ko te baye ko kam xelam maynu bes bob zikrullah la nu koy woyé ca touba kon xam ngeen ne kep kuy tud yalla war nga santat yalla bu baakha bax waye cyant ge gep nang ko teunk ci foko deg fune ci ni ko seigne wilane waxe nga sol saw dal dem ci nago ko neexal te nago ca son ba ngay am geureumal ñu la fa yobbu ñu ñaanal yalla barke bi wacc nun ba nu baña wëru di baña tele ci barke seigne touba cheikh ma sha Allah kon bis bango retour des îles de cheikh amadou bamba 11 novembre 1902 ci port autonome de dakar lool nak mi ngi doon samedi bi ñu deggmal légui nañ dakaru gep ñing ko wajal ci ñiesel nak jorign aladji mbakuy fey mi nga xamni mom la yalla tuk ci bop talibé dakaru yi ñing ci sante yalla di wo ñepp nak ndax bis bi
bis la bo xamni niko president niko babak kelane waxe rek ku japponi bi serigne touba ñewé bu serigne touba di ñew da nga ñew ci pauvreté ko bu samedi bu dafa kenn ci parent bi rek xam ngeen ni njabotu seigne ballo ci ko tuddo kon seen njabot ñom ñep dañu tew inshallah taala ak soxna dalla fall mu mam cheikh ibrahima fall mu nak événement bo xamni dana am nak exposition bo xamni qui sera ouverte par le directeur général du port atom dakar inshallah ñu koy sion ak mbolam autorité yi nga xamni ñoo sekk fofa muy docker di douanier di jay kat parce que toute fonction confondue inshallah dan tew ci bisba samedi di ñaan yalla defal nu jamm te yag fa nek serigne moutakha ndigal ñu ni yalla nañu gëna yomb ren di 35 édition kon samedi nak babakar ñi ngi jox ñepp rand bu ñu xew ak 9h30 inshallah ñepp dan dajé bu ko défé nak yanu ci yalla dajé ak tawfiqu serigne bi allahumma salli ala sayyidina muhammad sallim jere len jëf ربي بما يسرها هذا ما فجأ بالله قل لنا بالله قل لنا ربي بما